mais boy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi. ay. arrête boy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll. kor. woy sama ndaj rey na ma. woyaay yooy génn le. ay. boy séréer kaay yow. kor. asalaamaaleykum. Souloukhou nan nga def. boy séréer man sa moromu baay laa bul ma waxati Souloukhou. Souloukhou nag doo sama moromu baay de man may caat su may mag sax ñoo la mag. loolu nga may tontu. waa léegi waxal loo may doyee damaa xaw a yàkkamti. yow fan yii yëpp maa ngi yónnee di la woo. nangu woo fee ñëw. lan moo tax ma fi bañ a ñëw. dañ laa wax ne dama laa yoreel xaalis wala damay añee sa kër. yoreloo ma xaalis de mais xam nga li ma lay doyee. waa léegi assez parlé waxal loo may doyee damay yàkkamti damay liggéey. sa fas bi laa la wax. saa yi fi rombee day puub sama buntu kër gi. waa léegi loolu lu ma ci mën. fas bi buy puub daf ma naan booy séeréer kaay maa ngi puub. waa comme que suy puub nag du la tàggu bu fi puubatee da nga koy tonni. dangaa juum wala. man may nekk fii di tonni ay puubu fas yi mbet. boy séeréer soo ko mënul tonni rek bu fi jaarati. je te déclare persona non grata dans la cogne. dégg naa da ngay cawaate ay xiir nag. mais je te préviens je suis un ancien combattant. ne l'oublie jamais bul ko fàtte. waa baax na yaa ngi dem te faale woo ma demal. ay. Jackson biiru maafe. Lagocomedy yow lan la xanaa dëmm nga tu es un sorcier. Jackson koy waxal. yow lay waxal ba mu saf kaani bàyyil sama tour bi nga yuuxu laisse-moi tranquille. waa garaawul baal ma. mais foo jëm nii. c'est pas ton problème occupe-toi de tes oignons réew. waaye demal ñëpp xam nañ fi nga jëm boo bàyyiwul may gay di nga dee de. mais boy séréer mi daf may fontoo xanaa kii terew ma ko sama buntu kër bi muy jaar ak fasam bi. arrête boy séréer taxawal tey fas bi du fi jàll. kor. woy sama ndaj rey na ma. woyaay yooy génn le. xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Souloukhou ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Souloukhou bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen